Farba loo tax sa baat bi nii xanaa dangaa feebar. feebaruma dara jotuma maa ngi sant yàlla. ah man kat fan yi damaa dégg gars yi naan dangaa feebar ak kii dee naag lu nekk ñu wax ko. deewaguma nag te loolu ci loxo yàlla la ne. ah moom kay yàlla na nga fi yàgg te wér mais loo yor sa loxo yi nii. kaamil alxuraan. ani kaamil bi. mu ngi nii. mais kaamil bi est-ce que lépp mat na. du kaamil nag bu ñu xotti dara de. kaamil bu mot la. ah d'accord léegi lu waraloon nga indi kaamil bi. ndax dërëmu état mus na jógee ci trésor public lu dul sama salaire député sama salaire maire ou sama immeuble yi nga xam ne dama ko loué patrimoine bâti dërëmu état bu dee mus na jógee ci trésor public dugg sama compte wala compte société. mais su dee da nga indi kaamil bi pour waat kay man bul ma laaj yow kay waatal rek. waat naa ci yàlla ak kaamil alxuraan bii mooy sama seede. maanaam man waat bi moo compliqué si man maanaam yow lan nga bëgg a wax su fekkee mus nga lekk dërëmu état maanaam. ak kaamil alxuraan bi yàlla bu ma ko jëriñoo sama adduna. bon xaalis moom li mu la doon jëriñ na la ko ba pare léegi yow lan nga bëgg ba tax nga ñëw fii. du nga ànd ak man. ànd ak yow waa Farba xaala maa ko xuma seedi dum. kaamil alxuraan ban mi seede.